Sadio Mané noo gisee yoonam. Sadio Mané na def attention nag jamono jii dama gis ci moom tànk blessure. waaye bu gaañoo du mën a dem coupe du monde. sore jamono jii xam nga Sénégalais yi dama leen fee waxoon ay weer ci ginnaaw na leen gisuma ballon d'or bi ci moom. DJ Yves moo ma dalal ma wax ko Nday Gueye ngi toog ci plateau bi du dëgg DJ na ma nu ñu def mën na leen sarax kenn woowu ma na ma saraxu nangam yéen da ngeen maa yeb. waaw yow ku baax nga kañ te yaa ngi defal loolu Ousmane Sonko mënoon nga koo defal moom rek. sequñu ko Sadio musuma woon na ma sa daara yeeg sa social yi ngay def naa ci lii réew mi tamit yéen tay jii. yow kon yow rokk mi rokk ngay def. man am na fa Ousmane féete. mais Ousmane déedéet du Ousmane. xam nga yàlla mooy dogal Ousmane da nga koy wutee bës rek. non yàlla mooy dogal ba ma koy déggoo li ma la wax bi ma koy tudd dégg ma da nga koy wutee bës man bi may tudd Ousmane Sonko boobu ñii kenn tudd ko boobu moom est-ce que xam nañ ko. léegi yow Sadio Mané kon da ngaa njort ne boo otul du dem ci coupe du monde. kay dina dem njort. bu gaañoo kañ ci coupe du monde bi damay joxe sarax ñu defal ko. waxuma Sadio Mané du dem coupe du monde. waaw da nga ne day blessé yow blessé nga wax. déedéet ab tànk. xam nga blessé bi coupe du monde bi sax mën naa jàll mu doog am. waaw ci tànkam. waaye day metti te ko. damaa bëgg ñu génneel ko galas 313. génneel ko waaw génneel ko picc yi di naaw taxaw fu kawe. déggal xërëm kat ñaata leen ci